moo taxoon Seydina Abubakrin Siddiq bi fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jógee daa am ñu mu yónnee ci ñoom di leen laaj asaka ñu tàmbalee diital mu ne gaa yi takk leen ñu dem ca diw mu joxe ji asaka. Seydina Omar ne ko kañ la ko yonent bi mas a def kañ la yonent bi mas a takk fas yéene jëflanteeg ku nanguut a génne asaka. mu ne ko man kat luñ doon nangu ci jamono yonent bi du ma nangu kenn di ko bañ ci sama jamono lam doon bëgg lay bëgg lam doon bañ lay bañ. Seydina Omar ne ko li nga wax dëgg la ànd naa ci ak yow kon booy takk woo ma takk ni yow. kon boog waxuñu yool bi yàllay defal nit ci jëfe ponkub lislaam waaye moom daa bari lool njariñ li nga xam ne ci liggéey ba am lu mu génn asaka génn na ko. yàlla nee na woon yonent bi xud min amwalihim sadaqatan tutahiruhum wa tuzakkihim biha na nga leen laaj asaka ñu jox la ko ndax asaka day setal alal daf koy laabal. alal ji may wax nag mooy alal joo xam ne nit ki wute na ko nam ko war a wute ca lay sete wicc. ñaareel bay day defar nit ki dana ko tàggale ak bëgge dana ko tàggale ak nay ndax di jox koo xam ne xamoo ko guddi xamoo ko bëccëg ku yàlla dimbali rek moo koy man te du ca taamu mu di ko sant wala mu di ko ñaanal doonte nag kuñ jox asaka it rafet na lool mu ne ko yàlla na barkeel yàlla na ko fi yàgg indi wa salli alayhim inna salataka sakanun lahum. Muaaz ibnu Jabal ba ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di yónni Yaman di ko fa sam gannaaw bu mu ko jàngalee ba mu ne ar def ko ne boo demee ba àgg da nga fa fekk ay njàccaar ñoo xam ne am na ci ñu jàng ba war na aw lef am na ci ñu far ijji muy ahlul kitaab waaye soo demee na nga waxanteeg ñoom bil xikmati wal mawidati alxasana wa jaadilhum billati hiya ahsan ku ci bëgg face to face jaadilhum billati hiya ahsan bul xuloo bul xeex soo demee fa ngay tàmbalee xamal leen na yàlla kenn la jenn yàlla rek la ñu war a jaam doonte jamono yooyu yàlla yi bari woon na buñ la laajee yàlla jan la neel kii rey di dundal ki nga xam ne mooy rey nit te kenn du gis jeexeeti lu dul day toog ba yàgg rek mën a cell ñi ci des ñëpp mën nañoo rey mën nañoo dóor ba mu ne nemm mën nañoo def leneen mën nañoo def leneen waaye mooy ki nga xam ne moom day def la muy def day rukkulaala ba mokk te doo ko dégg ñu ne ko loolu neexut a dégg mu ne gisuñu àll bi ni muy mel bu nooree bu tawee ni muy melaat ñu ne ko nëtax lool mu ne kooku def loolu mooy yàlla nag suñ nangoo ba nangu nga ne leen Muhammad sallallahu alayhi wa sallama moo ma yónni ci yéen ndax yàllaa ko yónni moo ma jàngal moo ma andi loo lii may andi suñu ko nangoo ba nangu ko nga ne leen déet jëmut foofu kat toog leen tuuti ñu soog tuuti nga ne leen kat am na lu leen yàlla gàll loo xam ne li fi yéen a ngi nangu yaar yooyu yàlla mooy yàlla Muhammad mooy ab yónnentam julli juróom daf ko gàll ci seenu loos su ngeen xamut lu mu doon ñëw leen ma wan leen ko weeru koor ngi ñëw noona waaye it bu aj Makka jotee ku ko mën na aji asaka la leen mujj tudd ndax daa sax ci xol alal la suñ nangoo yentee ba nangu ko ba tàmm ko ndax bokk yi bari na lu nit di moytu ci jaamu yàlla fekk daa tàmm jaamu yàlla rek waaye lu ko way gën a def mu gën a neex ci moom day mujj doon naan wi dolli ak mar moo tax mooy ponk bi nga xam ne yàlla farataaloon na ko ba lislaam tàmbalee rek
jullee ko jiitu waaye moo ca topp wala bokk ca ya jiitu la bokk waaye nag asaka moom bàyyi na ba dem Madinatul Munawwara ren bay déwén mu soog leen koo sant wax leen alal ya muy génne wutalu ko woon it nu muy toll ba mu nekkee Makka nu ne la ko waaye daan génnee waaye daal daanañ ko génne waaye ba mu demee Makka nag Madinatul Munawwara ba mu demee Madinatul Munawwara ba ca déwén sa la ne ku am nangam ci lii nangam ku am lii ci nangam nangam daal di ci soññee lool ci ki koy génne ana lum ciy amee fii ak ëllëg tudd naa yim ci amee fii yim fi amee fii mooy alal ji su boobaa su ci génne asaka moom la ca des lépp lu dul yàq ko rek sañ na ko waaye dana setal ab xolam ci nay ak bëgg alal waaye ëllëg lay raw ndax dana ko boole ci ñi muy wax ne bu ëllëgee fa ñuy dëkke dara du fa yées lu ñu soxla ma nga fa inna almuttaqina fi jannatin wa uyun axidina ma aataahum rabbuhum innahum kaanu qabla dalika muxsinin kaanu qalilan min alleyli ma yahjaun wa bil ashaari hum yastaghfiruun wa fi amwaalihim haqqun lissaaili wal mahruum